ay ñu ànd ak Assane Gueye. njëg yi ci marché bi ak taaweeku geneen gu ci mën a ñëw dollikuwaat ci njort ak observateur ak crise bi ci àddina ñeel pétrole ak gaz bi yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne boobee crise taroon lool ci bi mbas mi nuyoo ci àddina ñu ne déeta waaye xare ba diggante Ukraine ak Russie ñëw gën a yokk jooda nag yëf ya kon njëg yi ku moywul dootul neexatee bu mbir yi soppikuwul donte nag daaw ba léegi ak crise yooyee état bu Sénégal mu ngi gàddul askan wi li waroon tegu ci yooyee njëkk Serigne Mboup nekkoon ni jamono directeur général Petrosen ak kër gi di Sarr xam-xamam màcce kon ci fànn woowee ci observateur ba tey di ci am yaakaar moom fileekub diir crise bi ci pétrole ak gaz ak wàññeeku am ci mbaa mu jóge ci àddina ndax Amérique ak Iran ci ndorteelu weeru ut sax ci pàttali am na ndaje mun amal seen biir ca Vienne ngir waxtaan goo xamante ni bu gindi ko amee mën na jur di kaatuk pétrole ak Iran gi ci marché bi wàllum ceeb bi observateur doon tiitale démb sekkee nag njawee ni naan réew mi stock bi fi des du wees ñaar ba ñetti weer observateur ci boppam xëyaat na nag jàllale kàdduy waa SAED ñuy dalal xel yi dàq nañ bépp xalaatu pénurie ci réew mi ak stock gu ñetti téeméer ak juróom fukki junniy tonu ripadi yu fi ne le vrai journal mel ni ku naan yii ñoo mat a waxtaane ci réew mi politique gi doy na politique guddeeg bëccëg askan wi sonn lool aji jëfandikoo yi naka noonu ñu baleen ak i commerçant yu def lu leen neex taaj fi ndab ñetti yoon ci bés jafe lool wàllu luyaas bi studio wala appartement boo laajee njëg ya da ngay foog sax ne nekkoo Sénégal njëgi fer ak ciment bi naka noonu politique nag mel ni lu dërkiis ci réew mi waaye ci yéenekaay yi ndax Sud Quotidien moom la xëyee ak njiiteem assemblée nationale ak opposition bi taxaw ngir lëmbe xew bi ci waxin bañ a baax yëf yi ak waa nguur gi bu keroogee 12 septembre di bëccëg gi ñuy installé 14e législature gi ci biir waa Yewwi Wallu it bëgg-bëgg ya daje fa ngir njiiteem assemblée nationale bés bi le journée Pastef fa dugg ca pecc ma cadre parti bi ne ñoom seen mbër mooy Birame Souleye Diop ñeneen ñu taxaw doone mbër Barthélémy Dias Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam yéene kaay bi ne ëllëg dinañ gise waat seen biir enquête ne le choc des ambitions li mbëtt bëgg la bar bëgg ca seen biir groupe boobee ñoom Yewwi Wallu muy Ahmed Aïdara di Barthélémy Dias di Cheikh Bara Dolly Mbacké wala Lamine Thiam ku ne samp ndëndëm daje nañu nag ba xaaju guddi biig lañ fa tënkee rek mooy ñetti groupe parlementaire yu nu sóoraale ca penc ma seeni wet muy groupe taxaw ak i alliéem groupe PDS ak i alliéem ak groupe Pastef ak i alliéem le quotidien ne Yewwi libère demain ëllëg ñu firinu mbaanu lettinu source a ne Barthélémy Dias moom donte turam feeñ na ci ñi bëgg a taxaw jiite assemblée nationale moom day mbili gi ba tey kenn dégg ko ci làmmiñam yéene kaay bi ne ab diire ngi sax mu dem dallu ji ci États-Unis moom Barthélémy Dias bàyyiwul adresse nag bu ko kenn mën a jokkoo ak moom ñoom leader yi Yewwi nag la tribune xëy ne def nañu seen waxeet bu njëkk muy la ñu waxoon ci wàllu dakkal booleeg ndomba tànk gi bu nu faloo rawatina waa Pastef ca ba sànq furaas daldi xideen dara lañ ca deful ci gàttal xotti nañu teg fële ca wet ga seen charte bopp direct news moom benn bokk yaakaar bu Kaolack la xëyatee ak ñu ne Papa Demba Bitèye mi fa gagné ci wàllu député gi ca boobaak léegi yenn ci camaradam duñu jóg ci di ko dal di song ak di sànni trak yéene kaay bi ne boobépp coxor la xel mënul nangu bu dee dog-dogi courant yi naam mu ngi wéy ba tey ci réew mi waaye ku ne xam nga ni nam daa yàggee ak bare ka tegaloo gëj na fi lool l'info xëy AIBD ak privé Sénégal yi fay liggéey mer bu futt la ñu def ñu ne dañ di ay jeunes yu dugal seeni koppar investir ngir liggéey bu sax ca boobaak léegi AIBD ubbi ay milliards la ñu fa def waaye laas lañu gis ne daal warul jàpp rek ne contrat juróomi at la ñu am tax ñu leen di néewal ca sax ñu ne am na fa ñu nu daggal ay contrat fukki at ci gàttal du nu saf ay jirim ci seen propre réew am na fa sax ñu ne seeni camarades yu faf joxe seeni caabi ñoom tëj seeni bitik ñu romb AIBD jël Ila Touba gi ak yéenekaay bi di laas bi ñëw xëyaat ci kàddu yi ku tedd ki ay digleem Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yéenekaay bi ne kuy dem màggal ngir bës kese soo yeboo jàll ca wet ga ci gàttal ni ko sëñ bi waxee rek lu mooy ak pertakuk alku du leen ko jural